ci yan point. tooy ak daanu bokkul jigéen ñu bari ngi daanu te xamuñu daanu. jigéen ñu bari ñu ngi dañuy tooy defe ne daanu nañ fekk daanoo ñu. góor mën na nekk ak jigéen ba daana ko ci fa waaw parce que tey jii jigéen boo xamante ni mosul tàmm neex-neex bi. moo tax ñu ne jigéen day roode. fi doon jigéen bi xamul dara nga daane ko moo gën a yomb ki roode. ok tàmm lekk ceeb bu jën ba suur nga bëgg a ñëw patam patamee ko daana ko léegi déedéet nga jël sa temps ci moom pour mu daanu. moo tax xale bi nga xam ne maîtriser gul góor nga ñëw ci weenam am foo toll ci moom day vivre day daanu. ci ween yi. parce que ni ngay ñëwee ci moom plaisir boobu mën nga ba nga yegg si moom mu yëg boppam yàgg na. mais boo ko def ki nga xam ne tarkaale maq na mu raake ba toog boo bëggee ñëw rek patam pateeku mu raake bi da koy buusu sa kanam gi la jëm doo gis dara nga jël sa temps ci moom. nit tam dina nekk ci sëy moo tax góor dafa war di nekk ak soxnaam ba mu yëg boppam parce que des fois di nga nekk ak nit ci sëy ba jur ci ay doom te doo xam dara ci moom doo yëg dara. nga jóge tey ci moomoo dem ci Baye Zal. Baye Zal tas sa yaram nii. bu fa tëdd nelaw. nga ne nekkati mbir yi moom nekkati lii nii la mel. melu woon nii parce que xaw ma ko woon te pourtant sëy naa ak moomoo ba am tay doom. est-ce que. moom moo mosul lijjanti say daanoo say tooy ah moom boppam lay lijjanti te góor ñu bari ñu ngi dundee noonu ak seen jabar yi ñaata jekkee ñoo fi nekk jurkat ba mu fees xam ni bànneex. xamuñu ay daanu de dañ koy dégg. lu ci bari maa ko barke Seex Ahmadu Bamba lu ci bari maa ko toj man mi ñuy xeex nii. lu bari maa tax ci jigéen ñi xamul.